asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal ñu ngi nuyu sunu mbokk sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp fu sénégalais nekk rek ñu ngi lay nuyu di la jox loxo di la siyaar bu baax a baax di leen wax rek ni voilà di leen koy di abonné di partager di sem de commentaire macha allah commentaire yi moom ñu ngi koy gis bu baax partage yi tamit ñu ngi koy gis woy leen rek di gën a partager bu baax a baax jaajëfal na leen voilà Ngagne Demba Touré voilà indi na ay révélation yoo xam ne ni ci or beeg ya ci aju voilà gis ngeen saa su nekk rek ñun ci lii lañ war a focus mooy dafa am matière yu nekk ci sunu réew ñu gis ku ni wax Mbappé di xale di ndaw chaque jour muy jeune ñu dénk lu mel lu jëm ci wàllu or mu am ci wàllam muy wax dem ci plateau yi di leeral dafay nekk loo xam lu am solo loolu dina tax voilà jeunesse bi bàyyi xel loolu bu baax a baax def attention bu baax di bàyyi xel bu baax a baax ñi fi nekk leeral gi nga xam ne ñu ngi koy leeral suñu matière yi nga xam ne mi ngi nekk ci dëkk bi lu mel nii mosuñu ko am ñoo xam dañ leen dénk lu jëm ci wàllu zircon bi gaz bi maanaam ñu ciy wax man daal mosuma koo gis fenn waaw comme ñoom ay ndaw lañ te dénk nañ leen loo xam ne sénégalais yi soxla nañoo am xam-xam ca loola noonu ñu gis ñoo xam ne dañuy toog léegi ci plateau yi di tudd lu jëm ci wàllu or beeg wala liy dugg lay génn ak wala ba ci pétrole bi ba ci zircon yooyu dafa nekk loo xam ne nii moom rek la ñu war a waxtaanee parce que baax na trop parce que bu ne réew mi am na lii voilà kon jeunesse bi war nañuy focus ci loolu ndax ñu xam ko bu baax a baax voilà kon Ngagne Demba Touré lii ñu ko fal ni voilà na gën a continuer na ci gën a sax bu baax a baax na ci gën a rek voilà defaat ay gëstu bu baax nga xam ni chaque jour saa su nekk rek bu toogandoog ñi nga xam ne nii voilà parce que tax sax mën naa ne am na ñoo xam fii Sénégal moom daanaka voilà wax ji moom bu jàllee am na ñoo xam ne nii daanaka wàllum or moom wala pétrole ak zircon ak gaz yi du ñëpp nag am na ñoo xam ne def nañ ci formation xam nañ bu baax a baax matière boobu nag xam ne liñ ci mën a am xam ne waaye ñooñu tey ñii ñu ko dénk nga xam ñooy dirigeant yu mag yi ku ci mel ni Ngagne Demba Touré mën a dem toog ci plateau yi di ci indi ay leeral di ci indi xam-xam bu wóor bu leer nit ñi di ko dégg dafay nekk loo xam ne nii lu am solo la boo gisee la ancien régime la ancien politiciens yi maanaam jàpp fi ñu jàpp rek ni mayam duñ bàyyi Sénégal duñ bàyyi politique gu Sénégal kon or beeg zircon bi gaz bii nga xam dafa feeñ voilà nga xam ne ñoom fi ñu toll nii xoolal lekk nañ ba géex waaye fi nu munoo bàyyi ak sax jeunesse bi xam lii nga xam ni moo di matière yi chaque jour ñi ngi jéem a ñëw ndax gis nga élection yi di ñëw nii ñi ngi ñëw wulaay pour bëgg askan bi jox leen seeni baat pour ñu mën a continuer di doxal waaye loolu yaakaar naa ne askan wi ñoo ko doon nangu moo tax élection yi di ñëw nii dana metti trop voilà beneen bi ci des tamit moo di li sénégalais yëpp bëggoon am na voilà ñu baree bari ñu ngi sant li tax ñuy sant ak li tax ñu bëggoon mu am mooy Barthélémy dina jàll wala du jàll ndax dafa am ñoo xam dañ doon commencé di def ay concurrence voilà di jël ay photo di ko taf di collé naan Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko voilà pour lay jeex élection yii nag ci lay leer bu ko defee nag ñoom ñu mën a xam bu baax a baax xam ne askan bi yëlbu nañ leen askan wi sonn nañ ci ñoom askan wi bëggatuñ leen voilà ci élection yii di ñëw ci lay leere waaye bu fekkoon dañ leen a kale du leer fale ji nekk di lay chaque jour ñu nekk ci télé yeeg débat yi di ñu sonal léegi nag élection yi bu ñëwee incha allah rabbi bañ sénégalais yi génn tànn ñañ war a tànn jox leen majorité fële na leen ci assemblée nationale bu boobaa nag danañ dem xooli nag leneen luñ def xam ne nag sénégalais yi wax dëgg yàlla noppi nañ ci ñoom pare nañ ci ñoom xam nga ay Barthélémy tamit ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ay ci ancien régime lañ bokkoon yàgg nañ ci nguur ndax depuis seen baay ba ci ñoom voilà yàgg nañ ci nguur daal voilà kon ñoom yaakaar naa ni lu ñu def lu woon bu yàgg ñu gis ko rek mënatul ñoo gëm lu ñuy wax voilà mënatul ñoo gëm dara lu ñuy wax loolu sénégalais yi ñoo ko wax moo tax sénégalais yi dofuñu ñun nag dañuy dugg ci biir sénégalais yi di leen dégg suñuy nopp ñuy wax ñuy dégg voilà ñu xam bu baax a baax ñoom position bi ñu jël ci élection yi di ñëw moo tax xamaguñ sax liy xew après ginnaaw élection yi la ñuy xam li xew voilà parce que sénégalais yi kenn mënut leen a nax voilà ay nit rek toog voilà bëgg rek chaque jour saa su nekk ñoom ñooy occuper poste yi ñoom chaque jour ñooy féetewoo poste yi chaque jour saa su nekk rek voilà ñooy féetewoo pouvoir seen yoon duñ xajal kenn voilà ñoom ñoo am expérience ñoom ñoo xam politique ñoom ñoo am xam-xam non
voilà ñoom loolu chaque jour loolu la ñuy gis waaye Sénégalais yi nag dañ doon ñaan Barthélémy Dias jàll ndax mooy tête de liste bu ñoom Bougane léegi bu ko defee nag voilà mbir mi foofu lay neexee bu ko defee ñu sanctionné leen bañ xam ne ñoom wax dëgg fa yàlla soxla wuñ leen ci réew mi voilà parce que dirigeants yi fi nekk nii ni ñuy doxalee acte yi teg am na ñoo xam ne xam nañ ni ñii dañuy doxal xam nañ ni ñii bu ñu paree Sénégal defaru te nag attention gis nga ñii liñ bëgg bu amee danañ fàtte ñu baree bari ñu fa mosoon a jaar ko fi ay poste maanaam képp koo xam mos nga fee jaar yor poste gis nga ñii liñ bëgg bu amee ñooñu dañ leen di fàtte mboolem ko fa mos a jaar rek ñu dénk la ndombal tànk rek dinañ la fàtte parce que ñii dañoo bëgg a liggéeyal Sénégal yi ba Sénégalais yi teg ci seen bët voilà ba ñi leen bëgg ak noonu yi yëpp teg ci seen bët ñu door a nag voilà ok kon noppalu leen tax xam ne Sénégal yi ñoo décidé la jeunesse ñoo décidé pour jàppale ñi mais du yéen parce que yéen amul lenn loo xam ne xeemam nañ ko ci yéen lan lañ gis ci yéen ba mën leen a fal loolu Sénégalais yi ñoo ko wax dem leen ci Sénégalais yi dugg leen ci grand place yi dem leen ci marché yi dem leen ci njaga njaay yi dem leen ci banc public yi lii du question ñun ñoo toog nii rek di ko wax non non dañ leen a déglu li ñuy wax ñu xam ko bu baax moo tax ñu koy jàllale voilà élection yi yàggatul moo tax ñu bari dañ doon ñaan naan Barthélémy na jàll parce que bu jàllee rek mooy sunu arrangement ndax ñu bëgg ñu bu ëllëgee ñoom ñu toog ci plateau yi waaw takk ay rajo voilà kon beneen bi ci des tamit moo di voilà ki ñu naan daw na ak dawut waaw sàqi na daal nee nañ daal sàqi na maanaam daal daw na ba jël ñaari loxoom tàllal ñaari baaramam xam naa ne loolu mooy Ousmane Sonko ak Diomaye man dem naa voilà man xaw ma nu mu def ba dem xam ma ci fajar gi la jaam xam ma fajar gi la génn man daal xam nu mu def parce que bi mu njëkkee dem demul woon ba gisoon nañ ko ci rajo yi muy coow di wax rek naan waaw dafa dem ba aéroport ñu nangu ba nangam xam nga wax a wax tey nag fexe na ba bu rox la ba dem xam nga fu mu jaar nag voilà foo mën a dem ci àdduna bi moom Sénégal moom gisuma fu ko dàq ci àdduna bi boo yoree tuuti xaalis nekk fii ci biir Sénégal a dàq fépp ci àdduna bi yéen xam ngeen loolu voilà foo mën a nekk nag dafa dund VIP nekk sa biir réew di ko fi dund ak gën fuuf foo mën a am alal jël alal jooju di ko rawale ci yeneen réew yooyu di ko defaree seeni réew ndax loo fa mën a jënd kaasu café sax day dem ci seen voilà trésor bi kaasu café maanaam taxi la maanaam da ngay fay maanaam appartement boo fa jël da nga koy fay yaa ngi dundal dëkk boobu yaa ngi gën a yóbbu rek koo ci kaw bàyyi sa dëkk rek moo gent nga daw milliardaire boo xam ne nee naan dafa daw yóbbaale xaalis da yóbbaale koom-koom ndax day lekk foofu day naan day luyee day lu mën a doon rek voilà ma ngay investir foofu quoi bàyyi ab dëkkam lii mooy Afrique dirigeants yi bari na ci ñoo xam ne ni amuñu bopp amuñu xel voilà ba ci ko sëm yi rawee ak karawaar yi ndax sa réew fii pourquoi pas Kédougou am na noosukaay foo mën a nekk am na ko su mais li problème bi mooy ak njub rek ak njub boo ci nekkee dafa neex voilà ndax nekk sa biir réew wax dëgg yàlla di fa tedd di fa sant gis sa njaboot foo bëgg a dugg ci réew mi dugg fa kenn du la xool kenn du la joxoñ loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la waaye sa waay lu ne nii ngeen takk seeni dëbës dem ci yeneen réew neen da ngeen ni noo si xamul ni ne def